تواون فيها اليمن للمطيابين خليل يا بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن برزاقي كبرى برزاقي وبرازق تاج العارفين مميدهم وبرزاقهم سمس الولاية كبرى حسب رسول الله سيدنا وشيخنا وأستاذنا وسيلتنا إلى ربنا عبد العباس أحمد بن محمد سالم نتيجان مبكي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيغلن دي نيو دي لن زيارة ينب دي لن بالو أق دي نيان سني برام سبحانه وتعالى يانو نيان لبولي بال دي نيان برام بي سبحانه وتعالى عجو ييك لبرك يانو يالا فاجكو تي بارك يون شاء الله محمد صلى الله عليه وسلم. Kon tuka defé tabarakallahu ñu ngi fi ak mbokki ABS TV tabarakallahu tele bu magbit ñu ñew fi ci waccay li nga xamanteni mom moy ziyara bi bu Cheikh Al Khalifa ñu togondo tabarakallahu ci plateau bi suñu wayjur yi tabarakallahu ak wa kër yonti Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xamna li ñi nuyo mbolo mi rek moy dañu jox Haji Modou tabarakallahu mo nga xamanteni mom takkat yonenti bi sallallahu alayhi wasallam bo xal ñu ci serigne babakar ci ak ziar ba rek tabarakallah. Kon bu doon sa nuyo inshallah bismillah haji modou khalifa ta sheikh wal mukhtar ya fi dimbar si ay fajal dina ay danam te ñe balawar khalifa ta sheikh wal mukhtar ya fi dimbar si ay fajal dina ay danam te ñe mam abdun khalifa ta شيخ والمختار يا في دمبر في اي فجل دين اي دانم تنيا مام الله خليفة اكو بك سنج بابا قرد فني يا في دمبر في اي فجل دين اي دانم تنيا ماما عبدنا حمدا لرا بالكريم قصنا كيلو بير كي اي غن لم كتخ مي جوك دي سام تشعر خليفه اكو بك سين بابا كرفني يا في دمبر سي اي فجاج يا دالم ماما عبدنا وعليه خرق سيد الدين خاتبة زوي الطقا ونقا والفخر أغلي بدر قليف يا شيخ والمطا يا في دمبر سي فجال دين عيدا ماما عبد نجر تقوكو خمني اي خربا خمت لچمبي بين الفدا ilongir ngendo ngoy ci mom bu degar qale ana talib seigne babakar ya yesu nombar si ay fayal dina idan mam abdun nalen kharam ten mi khian ñop deg lu matu nalen kharam ten mi khian ñop deg lu matu nalen kharam ten mi khian ñop deg lu matu bi yu allimakum ma huwa sanu dur qale yo yo sahi wala ya fi dimbar si ya fayal dina idalam din mama abdune tous len tabak ko kabil amdaim lo xoci mbay tous len tabak ko kabil amdaim ku beug seigne babakar tous len tabak ko kabil amdaim ana so be seigne babakar tous len tabak ko kabil amdaim kaya yo dal
sajiga gida tasbe de modi mbaramba me ka jaramina labasi timade de nakamele mbaramalen wawafer mbara jasin bagulotama ke sabar bumoy kamanja te bumoy me azab bumoy tarampe de bumoy gita te bumoy fal falila lidi war bulen ko khinal te bulen malakh bala tamaye basitangi rek yawmi de di bak sambar buri allah may nabi lo xamne kana bulen khulo te bulen ngay ko indina qar wa ma takun nekulo fi sakifem dinunakh wud ay duma akaba ko kafake kajibar qali wa wa sheikh wal fi dimbar siya haya dina aidan mam abdune ya duddu aduna ak mbollem la nek ci bir wetal borom bi ñu mom xam ni dun bi du kar qale yo yo cheikh al wa wede mar si afal din aidan mama abdune bi xtedo te weral ko ray ci mbaye danga raw يوم الخيام متيت دو دغري رسقر اكو بغي سيني باوغا ديفال ني يا يسن مبر زي الدين ايدان ماما عبدني ابل حبيبي ورب العرسيا جرروي ndax sanku lo kendi wax aljana ya ki koy yor tabarakallahu barakallahu ma sha Allah yenn yalla fay ci barke yonnati bi sallallahu alayhi wasallam lol eppon na baña wax ci serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu ndax ku wax ziar general xel yep dem ci serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu kon tabarakallahu ñuy wéyel rek tabarakallahu ci ziar bi mu ngi nonu ñu tog ak haji hasan kon su ko defé rek tabarakallahu ku wax ci waawon xel yi dem ci serigne babakar si ziar general lo mu meuna wax ci serigne babakar si ak ziar bi lo mu indi lol Okay, تبارك الله أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا التيجاني تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبو العباس السلام عليكم ورحمة الله مبوكي نيغي نوي نييب دي لين زيارة تبارك الله دي لين دوكالي سي بسبو ماغ بي وايي تاميت دي لين مساو تيونو سي تيوناي مبكتي ndax lu toll ni ziar general ah bu ñëwé diko def ci ki nga xamni mo waral dajé bi nga xamni dégg nañ ci wax ah ñu ni ay mbolo dañ daan ñëw di ziar ci serigne babakar ah ginnaw ba nak serigne cheikh ak serigne mansour sakku won ci seen bay serigne babakar si ngir mu jaglél leen bis bi ñu japp ben bis bo xamni talibé cheikh yépp dañuy dajé ngir fi ci tiwa won ngir ziar serigne babakar serigne babakar si man babakar dé du seen mam cheikh seydil hadji mari sassou duma ko fi bax ah ñu ne ko waye dimbali ñu rek loolu du ci yak dara deg na mu may leen ko loolo waral ziar general bi ni nga xamni fa tabarakallah ku amul cerce yalla do ko am ndax ku xol ci wa won fo sanni sa mbattu mu tak mbolo mi yep dajje kenn ku nek joge dekk bu sori ñew ngir ben jëm muy serigne babakar si la ko ko may nak dafa liggeyal boromam tabarakallah ba am cer bi mu am ci borom subhanahu wa ta'ala ndax mom serigne babakar do wax na musuma moy sa borom musuma toñ sa morom to lol wax deug yalla kenn ku nek ci ñun war nako mëna sédé kon nak gor gu toll nonu wax deug yalla bu bes bu melni taxawé bép aaju bi fi way am war nga ko fe mëna yéne taxamni day faju mo xam ciono yi la mo xam naqar yi la mo xam bép tawat bu nek sa yaram boko yéné ci ziar général nako al amin waxé won boko yéné rek insha allah ziar bi da yalla da kay nangu ndax déggok nak boromam ba suñ borom nangul ko lepp luko way ñaan ci barkem lénen nak nit dina joom di ñaan di ñaan serigne babakar si te fekk mu ngi wara ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala dañ ni la bo ñew ci rawdu serigne babakar si ginnaw bi nga taaya def say salatul fatiha nuyo ci ki nga xamni mom nga fekk si muy serigne babakar si
gannaaw bang ko ñaanale ba pare da nga wara ñaan ci barkem yalla fajal la say aajo waye do ñew nako seigne babakar mayma li seigne babakar mayma jëkkeer seigne babakar mayma nangam ak nangam mu nekk lo xamanteni ni buñ ko topé rek mën nañu duggal ci cirque yalla ci yalla muccël té yalla néna mën na balé lepp bam dess kuma bokalé ba taxna bo gisé façon di nga nit ñi di jël xéer di sanni ci suñu tarixa yu mel non rek moko waral mbir lu nekk dafa am jaar way ba nak faaw nit ki xam ko ngir lamuy soobu monté am ndam su ko défé lool ñun ñëpp ñu ba ci xel képp ko xamni yalla dogal na nga dem ci rawdu seigne babakar gannaaw ba nga défé say awraat ak yépp bo ñaané say xéewal né yalla li manké ñaan ci barki seigne babakar ndax lan intermédiaire la sa digënté ak sa borom ndax li ñi ngi jéggal ba barakallahu sayyidina hasan tabarakallahu mi ngi nonu kon nak mbokk yi mu ngok ziar ba ngok gor ga ngok khalifa ngok borom boné carré ba nga xamanteni du ko jengal ta du ko wengal tabarakallahu muy gor gu sel gogu ma sha Allah waxna ko legi ci bir waxam kon su ko defé rek tabarakallahu aajo bu way am ak soxla bu way meuna am rek tabarakallahu nga yene ko fas yene ci barke serigne babakar si yanna yalla faj aajo yep zahiran wa batinan ci barke yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bu ko defé rek tabarakallahu ñi ngi togo suñu ay sukkay tabarakallahu mu wax ci kaddu jigen ñi rek tabarakallahu ci li nga xamanteni mom moy ziar general ak serigne babakar si ma nga joge ba dara jollof tabarakallahu ñu ñaanal ko yalla yanna ñepp delu ci jamm ci barke yonti bi sallallahu alaihi wasallam mbollem fu way joge ñew ci ziar bi bo ziaré yanna yalla nangul ñu suñu ziar yanna yalla delo ñepp ci jamm aajo yanna yalla faj ko ci barke yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam su ko defé rek kon yaay boy kaddu gañu nonu bismillah assalamu alaikum ma ngi nuyu mbolo mi yeb di nuyu khalif general de tidiane seigne babakar ci mansour di ko ziar di yessel suñu kofel ci mom di ziar talibé cheikh yeb bu fi ñew di ziar njabotu borom dara jita cheikh tidiane ci jité ko suñu serigne jité ko yalla yagal fi borom sal bi muy fadiane sams mi rek serigne bi yalla yagal ko ci suñu kanam ak borom kërëm ousmane mbay ñu yag leen fe fek ñom manam ci gattal rek ñom muna mëna li leen yalla defal ci seen mam la ñëkke won ci aladi mansour bu mak ndax man sama papa 1902 la judd yang yang mansour ndjay judd 1903 yang yang bobu al khawni ñetter lam lolu yag na boba yang yang ken musu fa jaar ta gayn legi jotuñu ko sama mam babba day ñew gat gayn legi def fulañ ba nelaw gaay jall kéro bim na teuf al khawni kéro muna mané la gayn legi ñu ñew jott ko gayn legi yewul ba jant sab tay kéro bi may ñew ci waawon sama benn mam na ma sa sang yoy na nga leen moytu ay wali wu lañ manama goné bu xamul dang koy xamal mu xam fu muy tek tankam ñom duñ maroomu kenn moy wajuru khalifa bi kéro la yang yang am laissé passer ñu yendo ngeen ce ba ngone gayn legi yewul ba ci ëlëk sa ñu ñew ñu ne a gayn legi dem na Aladji Mansour nek ci xalé bu ndaw muy dem di ñew mam mawdo 1902 la gam fi sama mam ñew fi 1903 dafa ñibbi rek gam gi jallu mu ñibbi rek soxnam am dom muy dom ju goor mu ne teuf Aladji Mansour kérok la yang yang am laissé passer kon nak ma ngi nuyu njabotu borom daara jep yalla yagal fi suñu sang bi nga xamne ñom duñ maromu kenn yalla leen defal lool ñu tok bam yag sama mam ñew xol gay ndeg muy nelaw bo magi mam safir ma nga ca dekk ba di sey alburu pen la yor ko muneko yumpan jor muneko njay muneko yumpan jor muneko njay muneko ñaata yon la lawo muneko ñaar yon muneko lo am yang yang garmi la mam safi lum am waliwu la gay ndega dem na wa salam jerejef moy borom sal jerejef ma sha Allah lolu amna solo tabarakallah yanna yalla barkel ci barki yonent bi sallallahu alaihi wasallam kon mbokk yi mu ngi nonu tabarakallah ngeen andon ci sen mbokk yi ABS TV muy television bobu bu mag bobu tabarakallah ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yanna yalla nangu ñani ci barki yonent bi sallallahu alaihi wasallam mbollem aajo bu fi way indi yanna yalla fajj ko ci barke serigne babakar si borom bis bi tabarakallah kon asan su ko defé rek tabarakallah ñu teunk jotay bi li mo nekkon li nga xamanteni mom moy présentation bi tabarakallah ñu indi len ko ci bisu ziar bi nga xamanteni mom moy ziar général bi di bisu cheikh al khalifa fa tabarakallah asan su ko defé rek kon nga wax kaddu gu mujjigi rek ñu ñaanal njabot gi ba benen yon inshallah ñu tej ko waw tabarakallah haj jaga amna solo comme niñ ko waxé rek su ko defé ñun ñepp rek ñu gëna gorgolu te jema jappalu ñu am muy tariha cheikh bi nga xamni mom lañu yalla sédé
xamni bokku ci yombul waye tamit ñu jëm ko dundal bokku na ci diko dundal nak moy ñi am jot pour mëna jël tariixa bi ñu jël ko waaw lool bokku na ci likay dundal di fess ci mbalanu wazifa yi waye niki nonu qadratul juma bu joté ñu dajé fa loolu moy talibé cheikh waye bari na ci jamono ji nga ñi nga xamanteni dañ koy woté wo rek amour bi mo len ci bayyi rek waye jëfin ba mom dess na lool su ko defé lool ma ngi soñu sama bop li soñu sama mbolem jeunesse ñu gën ci bayyi xel waye niki nonu gëna jappanté doon ben waaw ndax serigne babakar ci néra ngeen jappo doon ben waaw benen tamit moy jëf jëfi julit ndax gor du xam fakk du tit ba fen du ñak sacc du soppeko lool yeb bu ng koy wax ay qualité yo xamanteni la julit bi daf ko wara lambo kon yakarna loolu has jaga ñun ñep war nañ ci bayyi xel ñun ñep war nañ ko doxé fiñu gor gi tek dal buñ fa tanko rek ñun ñep mëna ñoo bañ am problème suñu adina waye mëna ñoo bañ am problème ëlëk yowmal khiyam dinañ déggo suñuy morom dinañ déggo suñu borom kon nak lool rek mo am solo ñun ñep ñu bayyi ci xel damay faral di wax nak dundu gi ñuy dundu manam doomu adama bu nek waron na jël jëmam def ko kilifa jël aduna ak alakhirah def ko muy sen jabot mu jël alakhirah def ko dombu gor jël adina def ko dombu jigen mirage bopam nak ku ne min na ci mirage gor day am ñaar jigen am ben mu jël dundam xaj ko ñet ñaari mu jox ko alakhirah def ko lepp ci jaamu yalla ben mu jox ko aduna su ko defé aduna am du tardé alakhirah am dara jak lolu mako ci doli su ko defé ñun ñep ñu gën ci baye xel jizitu wa kufitu wa yurtikum wa assalamu alaykum wa rahmatullah barakallahu asa mi ngi nonu kon tabarakallahu wa abes tv ngi nonu tabarakallahu ñom ñoo fi nekkal non lolu indi len lolu ci ziar general bi ma sha Allah ñu ngi sant ñep di gëreem ñep ci kër fi nga xamanteni moy serigne mansour si borom daraaji tabarakallahu borom salbi soxna fat jagn si soxna fat jagn si tabarakallahu ñu ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yann yalla fajj aaje kon mbokk yi su ko defé rek fofu lañuy tégani suñu loxo inshallah baye gaay ñu doxal yuwel antenne bi néna ko am ñettiat di fajj soxla bo togué ba légui bo togué ba légui lolu waxuñu ko lolu waxuñu ko te bobu yang yang metti na magña ñiko meñ fa lañ juggé fa lañu nek ba lañu genn gaynde gay nelaw bu yéwo ñu jall budul lolu lolu doyna war néna kérok bi ñaw xamni kérok la fa gej yal nañ ko yalla fayal amin ya rabbal alamin kon nak mi ngi non tabarakallahu borom sal bi du morom ken wallahi du morom bima ñewé sama kër badjan deug la bima ñewé kër badjan na nga xam koy tek satan ma sha Allah da moytu sa sang yoy deug la lun la tiflil yal nay doon jam deug la ndax sun mam yi and ba fi deug la munuma moytu len bu baax lun la tiflil yal nay doon jam amin ya rabbal alamin waye ma ngi len di sant di len gëreum jerejeuf mak baxna ci biir waye lolu xewna yang ya wallahi wallahi domi njaayen buy dagu tay yalla ak jëmam jeta ma sha Allah ma sha Allah kon nak mi ngi nonu mbokk yi wa ma zalika ala allahi bi aziz wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh li la ya hujja wa zila bitwa wa ni tiwa wa nu fi hal yumnu lil muttayabidi khalil ya